bibisimili ilahi dani man magi tambale di way gor subax pour yalla yow def ko muy dikar bibisimili ilahi gani man magi tambale di way gor subax pour yalla yow def ko muy dikar way fa hamdan wa hamdan summa hamdan mudawwa way fa hamdan wa hamdan summa hamdan mudawwa ala khair khalqil Ahmadah min mudar bismillahi lahi gani man magi tambale di way gor subah bur yalla yow def ko muy zikr way safiyun taqiyun ay ma yam wer na melni way safiyun taqiyun ay ma yam wer na melni per te jangal na ay do ma ñu xam yalla xam gu wer bismillahi lahi gani man magi tambale Serigne Talla xaar de gom nga jaaxal na nit ku ñool sa jaatu ho
كصحبه المصطفى عمر مربي المربي شيخ بدابولي ببر كخصوب دم ديوان ديقر يالمي لمر ايوا يسيري نتالا خارني دقوم جا خلنا ندقو نور سجا حدو كصحبه المصطفى عمر مربي المربي شيخ بدابولي ببر كخصوب دم ديوان ديقر يالمي لمر ايوا khassobu dem diwan di gor yalla layle wer ko khassobu dem diwan di gor yalla ay taala xaar ni ko khassobu dem diwan di gor yalla moy li wer ko khassobu dem diwan di gor yalla moy li wer awakhnahu yawman fa khannahu yawman cey kero bis ba gis na lolé nga gis talibem yey andando ñepp ngay zikkar fa xanna yow man tay kero bis ba gis na lolé nga gis talibem yey andando ñepp ngay zikkar ñay wolu tawam bi serigne ibrahim taala xaar modi mag serigne ada ak serigne mamor bis boba ñoko dar ñay wolu tawam bi serigne ibrahim modi mag serigne ada serigne mamor bis boba ñoko dar Serigne Moustapha Al Mokhtar Imam Mokhtar fekewul kero ak bañuy denj bayam be ma wax lour de wer Serigne Moustapha Al Mokhtar Imam Serigne Mokhtar fekewul kero mo wouté won kero bañuy denc bayam be ma wax lu wor ci wer biladul arab fofé la don sa ko ji xam xamam akhad jaa'ahu nahyun munan aduna ma wor biladul arab fofé la don sa ko faqad jaa'ahu nakhyun munan aduna ma war mangay waxte nan yalla di bur ndaxte moko sañ ku jël khayr khalqillah ko songu da ko ter imam musal muhtar ku jël khayr khalqillah ko songu da ko ter serigne musal muhtar bismo ba def na ñaano xana bole ko ak jaax le bay melni waju der ma ngay ñanté naan ya rab ya rab ya rab nawir tariqo te barke nga def ko ki nga bo tam te doli wer ija ya abil bar mam ibra pendame wa ajdadi wal akhli nakh ñoñu ñodi gor nga def ko ki njabotam te doli wer bijahi abihil barri mam ibra pendame
wa adadi wal ahli ndax ñoñu ñodi gor khilafatu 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 do man ja serigne ibrahim moko yor lebet ga ci mom daye menel ko ababakar khilafatu do man ja serigne ibrahim moko yor serigne ibrahim lebet ga ci mom daye menel ko ababakar ñu ñaan aljana firdaw si seigne tala am fakar wa ashabi sayyidil khalqi bul fard tabi'in wa ashabi il ndakh ñoom dañu and def la war lakhat allah fal abiyati ibn sabiqihi serigne gudambay baydoo